asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ñuy déglu ci Grand Théâtre TV ci wàllu diine dellusiwaat nañu ak yéen ca suñu émission boobee nga xam ne njàngaleem diine moo ca nekk fiqh tawhid tasawuf te nu di ca jàngale ca mbindam Sëriñ Tuuba noo nga nekkoon ak yéen ca kay tuub na mu war a def su ko defee moom mi tuub bu defee loola dina ca amee say an yi woo xam ne yowaddi dina ko eggale àq kulihimi ci àq kenn ku nekk ca ñamu tooñoon bii ca yiwa mustaxfiran mu boole ci di jéggalu boromam fu mu toll astaxfirullah subhanallahi allahu akbar bu saxalee loolu ci diir ak dundam wala yar joo sañ naa yaakaar nag aw fara bihi njéggal ak boromam ba tey jullit bi ña ngi lay joxoñ li nga war a def wa if soo na wattu moom jullit bi lisaanu aw làmmiñam na ko waccu na ko wattu min fasaay ci wax ca wax ju ñaaw wa min xabihil xawli ak wax ju bon wal miraay ak werante nga ne luy wax ju ñaaw ne la wax ju ñaaw mooy boo demee ca toilette ya la fay xew lépp a dagan waaye wax ko ca mbedd ma ñëpp dégg ko araam na kon wax ju ñaaw la ne bankal sa baaram mu ne lay xew ba ngénte am ca sëy ya dagan na waaye di ko waxtaane ca mbedd ma ba ñëpp di ko dégg araam na loolu mooy nga wattu saw làmmiñ ci nettali yooye nga xam ne dagan na te waree su ko wax ci pénc na nga ca sàmm saw làmmiñ boo ko def mukk yow jullit wa min xabihil xawli wal miraay ak werante mu ne na nga wattandiku werante ndax werante yu bari na lool te tojante yi bopp rek lay jur yow jullit wattandiku loolu mu ne aqiqatul xawlil xabiihi dëggi wax ju ñaaw nag wax ju bon mooy kulama lépp loo xam ne tàkkoonu yow jullit bi nekk na yow jullit bi nekk nga saa a yaahin di boroom kersaw di jëf loolu minu loolee nit ñi di la gis lépp loo xam ne kersawu nga boo koy jëf nit ñi di la gis nekk ci biti di ko wax ju ñaaw la wax ju bon la fax la maana nga xam loolu nag mu ne wa jawwasoo dagan na nag tasrihoo leeral ko indal balit fa aji dese in kaana njéem nekk na laa yafhamu di ñàkk a xam talwihan ab junj boo xam ne yafit doy kon na ne diw mii kat xel mi neexul nga ñëw ne ko baal maaq mu ne la déedéet bala ma laa baal nga wax ma la nga ma defoon mu ne ko demee noonu moom xam nga dafa am nit ñu jafe ne diw male bu dee moom ca ñooñu la bokk te nga di ko balu àq mu ne la wax ma la nga ma defoon mu ne wa jawwasoo tasrihahu indal balit in kaana laa yafhamu talwihan yufid dagan na boroom xel mu naqari nga ne ko xattit ca digg ba xappati ko ne ko maa la defoon nangam maa la waxoon nangam bu la dee baal mu baal bu la dul baal def nga la Sëñ Tuubaa sant def nga la yàlla sant muy tuub te nga bari sa yiw rek waaw mu ne ak xatul mira yi dëggi werante nag nga ne mooy lan mun na indaman ca ka nga xam ne dara am na xam-xamu fiq mooy juhóodul aq weddi dëgg waaw weddi dëgg ba dama xat saxara ginnaaw ba bëgg dëgg ne fang ñépp xam ko mu leer nañ yow nga ne amut du noonu mu ne loolu nag mooy jur werante ndax ña nga xam ne ay balit lañu te gëm la dañuy gëm la nga wax ji ko jëfe te fekk na loolu dëgg kon loolu baaxul day jur werante ndeysaan wa dafu hoo nga jiñ dëgg mooma bi baatilin teg fak neen muy teg fa lu dul dëgg wa baa si teg caw ay nag doon borom daraja ju amul xam-xam te ku weddi la nga wax nga duma ko te yow la ngay wax du sariha bokkut ak lay dëgg mu ne loolu nag dina jur werante wu métti yal ci yàlla musal mu ne kii def loolu nag mooy borom ki am daraja te amul xam-xam lu tax mu di ko def li kurhi xafdil jaahi dafa sip wàcc ak darajaam dafa sip suufeek darajaam moo tax bu gisee dëgg mu jiñ dëgg ndax la dëgg bàyyi ko ca ka amul daraja te moom mi am daraja xamut dëgg mu jiñ dëgg ga teg fa ab erreur boo xam ne nit ña dañuy jëfe erreur boobu mu jural leen loo xam ne dëppawut ak ngërëmal yàlla yàlla ci yàlla musal mu ne li koy def nag borom daraja ju jàngut xam-xam ba pare di bañ darajaam daanu indana si fa nit ña yàlla ci yàlla musal mu ne bokk na ci li ñu teree ab jullit wa min ihanatin muy doyadal aw intihaarin mbaa muy xeeb mbaa muy gëdd
li muslimin jëme ko ci jullit mu ne bul doyadal ab jullit bu ko gëdd yow jullit bul doyadal ab jullit bu ko gëdd aw sabi mbaa nga di ko ŋàññ mukk bu ko def mukk bil aari ci teg ko gàcce yow jullit bul def loolu jullit mukk wa misloo am kemam tax wii foo nga di ko ragal tax wii fan ak ragal moo tax mu ne wa mislu sii lu mel nii yii ñuy tere tamit bokk na ca tax wii foo ngay ragalloo ab jullit tax wii fan ak ragal ndeysaan fi xayri aqi sarhiyin ci lu dul aqi dëgg ak yoon bépp jullit boo xam ne nag ma ngay def loo xam ne dëppoowut ak dëgg ak yoon gëdd ko ca doyadal ko ca ragalloo ko ca ndax loolee dëppoowut ak ngërëmal yàlla waaye feeg deful loolu nag bàyyi ko sagal ko sutural ko laa taxifa Sëriñ Tuubaa nee na bu leen jeng mooy jeng jëm ci la nga xam ne neexut yàlla bàyyi la neex yàlla nga jaar ko nele ba pare bëgg a dëgëral la neexut yàlla lakinoo waaye fil haddi ci ñax ko mu gën a góorgóorlu nag wa tax siiri ak soññ jullit bi mu gën a góorgóorlu nag su boobaa mu jawwasun lu ñu daganal la inda fuhoolil xiiri fa ko yi tànni fi xam-xamu fiq nee nañu jullit boo xam ne dafa sàggan nga ñax ko soññ ko gëdd ko gàcceel ko ba mu góorgóorlu doon ko baax dagan na waaw waxaaka saa naka noonu tamit tere nañ jullit bi alyaminu muy géñ bi talaaxi ci fase waat naa ne su ma sama jabar defee nanga ma fase ko mu ne dañ koy tere dañ ko tere yow jullit de bu ko def de waaw mu ne ak lan mu ne bil talaaxi ci fase wal yaminu bi talaaxi muharramun giñal passé dañ ko araamal waaye nag araamal giñ ko araamal walay sa bitti paaxi nekkul ci dëpp ak waroom xam-xam yi ñenn ña ne nañu araamul ñenn ña ne nañu araam na waaye Sëriñ Tuubaa moom di lan la wax xalaatam ci ñaari xalaat yooyu lan mooy xalaatu Sëriñ Tuubaa mu ne li xabari nax yi ca xabaarab tere ga ñu tere giñal passé moom nga xam ne anil yamini mooy ngiñ la bil itqi ci goreel jaam wa talaaxi ak passé fi tab yi ni ci bërël ñii ne nañu lii ñii ne nañu lee muy ñaari wax yu bokkul waaye sëriñ bi nee na waman képp koo xam ne ihtaada aada woona bihaa ci ngiñal passé ba pare saa taadibin ku ñu war a yar la waman képp koo xam ne ihtaada aada woona di ko def ak a jabaat bihaa moom ngiñal passé allah tartibi ci di ko toftale di ko foye fa inoo naka kooku yàkkoonu nekk na koo xam ne saa taadibin dañ ko war a yar toujours rek nga fase sa jabar ñu jubalewaat andi nga fasewaat di ko foye di ko caaxaane wala nga ne sama jaam bee waat naa ne bu defee nangam ma goreel ko mu def loola te goreeloo ko wala bu ma amee nangam goreel sama jaam bee am loola te goreeloo ko ba jaam di am léegi jaam amatul waaye nag jabar am na ba léegi ngay wax ni bu defee nangam ma fase ko mu def ko nga bañ koo fase nga di ko foyee mu ne kooku nag dañ koo war a yar mooy buñ ko mayaat soxna sa bu matee ñetti passé fii ak amaatul beneen jëkkër dañ ko war a yar ndeysaan is ngir laysa aadatun du nekk aadaay doomu aadama yaxlifu muy ngiñ bi ka talaaxi nekka ngiñal passé wal itqi naka ngiñal gorob jaam du ko def aada mukk du ko def jikko mukk siwal fu saaxi ndaree saay-saay sa rek ñoo yor jikko yooyu di ko foye waaye nit ku baax nit ku yiw jullit piir du def loolu aada di ko foye baaxut ndeysaan jóge na foofa mu ne waaye soo na wattu moom jullit bi minal haraami ci lu araam na ca wattu basar xoolukaayam ya bëtam ya bu mu ca xool lu araam doon lente na léegi ñaw yu bon la ñuy def jigéen ya ñaw yu bon la ñuy taamu di sol loo xam ne foo ko ne jàkk seen lu araam ca saasi moo tax booy julli seen leen sax ñu sol seen lu araam yooya génne seen yooye gëmmal booy julli seen ñu sol lu araam gëmmal ba ñu jàll nga doog a xeppi waaw mu ne wattul sa xoolukaay yooyu di ca xool lu araam mu ne laa yan suran bul xool mukk maa loo xam ne lam yajus daganul an yan sura ees di ko xool doon lante na jafe na nag waaye del gëmm rek doonte da ngay gëmm di mbëkk xeer yi dem rek gëmmal rek
waaw bu ko xool de mu ne lan ka nasrati ni ki xool bi nasratin ci xool boo xam ne yaa ngi ko jëmale lil muslimi jëm ci jullit xool boo xam ne toosi yi da nga ko cay ŋaññ waaye nag laa li faasixin waxuñu ab saay-saay nag aw mujrimin ab yéefar mbaab yéefar ab saay-saay mbaab yéefar xool ko xool bu koy lor xool bu koy ŋaññ ndax mu dellu ginnaaw ca mbonam ga ballu fi nekk waajibun aji war la àll yi ca saay-saay ba mbaa ca yéefar ya fi maa suree ca la yoon tëral nga xool ko xool bu koy lor xool bu koy ragalloo ndax mu dellu war na sax ijiraanoo estong ko na si atan mu dik laa biire liyaar jaa ngir mu dellu ginnaaw ca mbonam ga Sëriñ Tuubaa nee na kon xanaa rek nu yemaat foofu ndax noo nga woon ca sarti tuub ak la nga xam ne Sëriñ Tuubaa digal na ko jullit bi mu war koo jëfe nii ñu koy waxe su ko defee mu mel na yàlla bëgg mel ni nu bëgg baaxut mel na yàlla bëgg a baax su ko defee buñ melee na yàlla bëgg nu mel na dinañ mel na Sëriñ Tuubaa bëgg dinañ mel na yonent ba bëgg su boobaa dinañ doon ay jullit yoo xam ne bu nu fi bàyyi ko keroog bis penc ñu atte nu yërëm nu yóbbu nu àjjana yàlla na ko yàlla defal loolu lañ leen andil woon ci seen bi nga xam ne moom la ñuy wooyee Grand Théâtre TV képp koo xam ne lislaamam ñor na ko te mu dina fi dàkk dina déglu yal na yàlla boole yiw wi yal nañ am jàmmi àddina tey ak ëllëg yal na nu barile te baaxle te barkelle te am ngërëmal